Sonko ngi nii mënul lire français te réew mi la soxla mënul lire français te nee na réew mi la soxla. Cey maam góor yow kan moo la wax ne Sonko mënul lire français loolu noonu foo ko gisee. viol lañ koy jiiñ nee na réew mi la soxla kaay maay nekk seen président par force. si bi ñaay mi ne saytaani rajim yi. mais maam góor yow tamit kan moo wax ne day nekk président par force loolu kan moo ko wax. Sonko da koy wax nee na man maay nekk président Sénégal par force ñu ne ko doo bokk mu ne damay bokk xeex leen ndax man. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. mais maam yow boo sañoon yow loolu da nga koy am boo sañoon buñ la tooñee ñëpp dañuy jóg sotle la. man mosuma xeexloo nit. donc dama lay wax je suis candidat te incha allah dans 6 mois Macky Sall dina toog man ak moom ñu def passation de service. booy maam nee na day posé candidat yow maam kan moo lay votel ki lay voté de la yërëm moom ki lay votel xaw ma ko. tey jii ñi fiy ñëw di laaj réew mi man dama jàpp ni ñi fiy laaj réew mi su ma leen gënul crédible ñoom gënuñu ma crédible. parce que crédible yow kan nga gën a crédible yow maam foo toj yow li nga wax ni foo ko teg yow. fi ma ko teg mooy tey Karim Wade n'est pas conseil municipal mairie Point E Khalifa Sall nekkul conseil municipal mairie Dakar. maam yow booy wax den noo yow nga ne Khalifa Sall nekkul lan yow xalaatal li ngay wax bu baax baax balaa ngay wax. waxuma nekkoon ak nekk. du benn nekk laa wax. ok tey Bougane Gueye Dany mi nga xam ni moo gën a bari wax ci candidat yi. tey maam góor yow de bëgg nit ñi wóolu la bu mu tax ngay fenal nit quoi bu mu tax ngay Bougane lu mu defati moom lu mu def. tey jii mën nañu wax sax ni amul fief fan lay militer ci Sénégal da ngay gis benn nit jóg rek ni président Sénégal laa bëgg a dox boobu. maam du yaa ngi nii di xëccoo naan président nga bëgg a doon yow ñeneen ñi tamit ku mu neex mu def noonu yow foo toj. bëggee nekk président Sénégal il faut au moins sax fa nga dëkk wala gox ba nga nekk nangul la am wala boog bu la ñëpp nangulul am ñu la nangul. moom. yow de fi nga dëkk kenn nawloowu la fa kenn nangulu la fa tamit yow mairie sax mënoo koo doon yow. mais yow mënoo yow amuloo fief doo conseil sax municipal Macky Sall bi muy jël réew mi moo nekkoon maire Fatick. am góor yow da nga war a xam ne yow doo Macky yow Macky du yow tamit yow maam góor fan mooy sa base politique yow. mais yow tey jii da ngay bëgg ni réew mi nga bëgg a jiite te amuloo base politique man au moins am naa base politique. loolu wax la déggin la laaj. waaw maam nga ne am nga base politique yow ban sénégalais moo la mos a voté sax est-ce que yow am na nit bu la mos a voté sax. am ay sénégalais yoo xam ni wooteel nañ ma dem élection am 3 conseils municipaux il y a pas longtemps. dañ lay saga rek mairie ba doo fa dara mais lan nga xam ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a doon président ëllëg loo ci wax. tey jii li ñuy décider ci maire bi damay toog buñ koy décider beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne tey jii ñoo aspiré ni dañoo bëgg a jiite réew mi. waaw ñooñu noonu lan nga neen wax ñoom Khalifa Sall ñoom Karim Wade ñoom Ousmane Sonko loo leen di yóbbante yow. ñii dañoo sàcc ñu yóbbu leen kaso ñuy jéem a raxas seen der pour ñu jëlaat réew mi. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais maam góor yow booy wax doo xalaat bu baax a baax ñooñu yaa leen jàpp loxo ci poos ne dañoo sàcc loolu nga wax. bokk ñu jiiñ leen ko ku mel ni Khalifa Sall ku mel ni Karim Wade. nee naa la balaa ngay wax del xalaat bu baax a baax nee dañ leen kaa jiñ mais kenn jàpp leen mais Bougane loo koy wax. tey jii Bougane Gueye Dany tey loo ko mën a wax tey waa joni joni yi nga xam ne ubbi woon na ko am na ay sénégalais yu taxaw ni moom si joni joni bi seen xaalis daf si dem. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diallo. kon lan nga bëgg a wax Bougane foofu noonu da nga bëgg a wax ne mënoo régler Sénégal quoi Bougane mën naa régler Sénégal. yow bala ngaa régler ni ñëw yaay ñëw pour faj soxla sénégalais yi ñooñu nga xam ne da nga ubbi woon benn business te business ba doxul wax régler seen problème. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. yéegam yow yaa am fi di tooñ ñëpp ñëwal ci Malick Gakou ak Idrissa Seck lan nga leen di wax ñoom tamit loo leen di wax. ah tey jii ay ñoom Malick Gakou Idrissa Seck dañ ma gën a valable ci dëkk bi. ñooñu ñoo la gën a valable foofu maam góor yow kaay wax ñu nag fan nga toj quoi yow lan nga def ci dëkk bi. man dooni maam góor ñu ne sàcc la dooni maam góor ñu ne góor jigéen la dooni maam góor ñu ne dafa jëlee fi jàmbur. si bi ñaay mi ne saytaani rajim yi yooyu du ma ci wax tey du ma ci waxaat rek. yow da ngaa ŋaaw ma rek ñoom ñoo la gën a jub fuuf jël la fi nga xam ne foofu lañ juddoo ñoom. gënuñu moo juddoo ci réew mi te dëkk bi ma juddoo benn dëkk gënu ko màgg ci biir Sénégal. donc je suis candidat à l'élection présidentielle de 2024. ci yàlla bi ñu sàkk maam góor jasaak fu mu toj ak kan moo koy voteel
gaay ko bëgg sa réew ko bëgg Sénégal moytul yenn candidat yi quoi loolu la am lu ma leen di wax. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.